be the business. Cartouche gang. Whoa. Okay. Hi. Whoa. Whoa. Ah. I don't know, get killing time, demo tell by hell, made for a high China. Whoa. Well, I'm not a double level man, I told you that I'm yell, demo don't buy Bob Mal. I'm a little more lamb, could you do the next damn game, burning down, better move, come say in the bottom, because I'm a rabbit for burning, jump, that's a yell, jump, don't do the mo, let it down. Do the am shot, do the parcel, man, I'm jamming some time, I'm a cartel. Dile jangan ubulin ni sen bab tem fi ngeen xam dem naaf joge xey rek dem rabi dama ci du mën ci en ku ci mën la xatu ji dama daw lolou mo di gën lolou teeru ma sofu de nga di doomu jeen era ci go gis daw nara boy mu di mën dama jang rap yaangi jang sa protect dina god bi ci tek sun parfait bi ñaax buñ limi doye lek ay croquette fi tere best son dama jure mu rater ñoo fi tek li fi kenn dul tek bi fi def tek tek di xoxote ay sen te go tang tek tang ji tankam di ko don fi ton ton da nga ko nil fon nil don mo next yow ñame nga ñu kon ënd ka ñu geew ta la ñu fi deg ay wax yi sew mané am nga fi kado moy ce caisse neew da nga beew leg da nga genn secteur di fi suki saf diko rof say dat da nga fi dul mais xamo fi gat mala mc bu fi deg bo fi say dat wala ta samay beut eh ni son kok mak ak aji sar wow aji sar e son kok mak ak aji sar ñom ñe pala ta samay beut eh ni son kok mak ak aji sar wow aji sar e son kok mak ak aji sar e da nga don sen tu bof nen bi toj da sa yakar li yakal sa bay bay lo len rap ñu tek di sabar fi ku wit xam kuy sa bay ci li ay comédien bay ili munu tanu bay ili suruma ci li gis ku la ban fu togal tek ci naka ci four bu de tang ñun ñoo ci four pour ñom rap gëna bar le bu de sa ji mené bar nga bu lu rus ñewal nga jangat ñu won la nan lak nakala fexal ba lepp nelaw ta do fay Egypte Sénégal da don fayu saladu mën sa jo delu watal jang mën sa jo e ku ne de tetal du dem de dul te sama carte bo ci dug na nga moy tu ne enemy ñu pej dax dama ka tour e ma ngi bir cartouche gang wow te dene tu gor bay daw sama yaram real gor tu martinan petit e ñeganaay ci balcon di ligay son de dañoo ko ma gën len ko bitch gagne dañu ko min buguma victoire ko min fokk sen label yeen ñep ma ngi job di jomino sama écran japp fi gi dara ray ne ay ganar e bu de ci rap rek wow ñom ñep lay ray ndax ñom de bu da ñu indi wat pap juice garyam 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 togo na yap na pur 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 yo bala ta samay beut eh ni son kok mak ak aji sar wow aji sar e son kok mak ak aji sar ñom ñe bala ta samay beut eh ni son kok mak ak aji sar wow aji sar e son kok mak ak aji sar